Mon devoir, je le ferai tantôt, je le ferai ce soir. Ce soir, il baille et dort, mais pour faire sa tâche, il va dire demain, réveiller le soleil. La réveillon, on appelle, elle se fâche. À 7 heures encore, il va dire, je lève tôt le matin. J'aime mon pays, j'aime le Sénégal, j'adore le Sénégal. Je fais mon devoir tranquillement, sans vergogne. salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi naa def. Ndiaye. oui. waaw dañ maa yebal ci police bi laa génn. waaw. ñu ne ma fokk ma ñëw bind plainte. waaw ndax dañ maa gaañ. nga def accident. loolu kay du accident loolu kay rey la woon. toogal. bismillah. maanaam. damaa liggéeyi woon. noppi noonu. bul jooy non. monsieur noppi. oh là là noppi massa. damaa liggéeyi woon. oh jojo. bi ma wàccee. waaw. ma jël Jakarta ca marché. ci garage su taxi. bi may ñëwee bay tolloog jàkkee tax kaw. ci doodaan bi. sama soxna woo ma. ni ma naa ko jëndal hamburger. ndax moom lay ndogoo. massa. oh dis donc noppi. bul jooy dimbali ma noppi. fi may wuyoo téléphone bi rek. geneen gone gi ànd ak geneen gone ci ab Jakarta beneen. rek daal di may doon bipp téléphone bi. kon bippaale sama ki ànd ak man. ilaha illallah massa. ma daanu ci télé bi. waaw. oh. sama bëñ yi moo daj télé gi nga ko bëñ yëpp tëj la gi. oh bëñ yi daj télé massa. sama bopp bi sama mbagg mi yeneen ma daa damm. la ilaha illallah. hôpital ñoo ma defal li ni ma naa dem fi bind plainte. ma dem ci police bi. massa. ñu ne ma naa seet noppi. monsieur Ndiaye yow yaay bind plainte yi. am naa médical am naa ordonnance yu bëri. ma xool massa. noppi. ci yàlla sunu borom. noppi. agression la woon. man dee naa rek. noppi. waxuma dara waaye sànq rek ndogu yi man rek lan yaakaar ginnaaw yàlla. noppi. man nag nag xam naa ko. xam nga ko. xam naa ko bu baax a baax. waaw. massa. am naa ndeyam. am naa baayam. massa. am naa seen kër. yow fan nga doon dem. damaa wàcc. damaa liggéeyi woon bay wàcc. man daw daanu laa damay xëy rek dem marché taaba. waaw bu ma amee dara waxtu wi ma daw ñëw ñu taal ndogu. waaw. léegi nit ñi ma dal kan moo may remplacé. léegi nga dugg ci Jakarta bi di dem beneen Jakarta doxal la ginnaaw. doxal ma ginnaaw damaa romb. da laa romb. di paale ma boole ko saaka. oh c'est dur. noppi. massa. xaaral ma régler sa problème. noppi massa. noppi. c'était des voleurs. mais bul wax dara xaaral teel rek. yow noo tudd. dañuy fay. waaw 2000 la nag. 2000 yor nga 2000. waaw. waaw. ma paree weccee ko jox ko 2000. ma paree weccee ko jox ko 2000. ah après ngay génn wecceeku. waaw 2000 waaw. in ma wecc la. dinaa la jox. bindal dinaa la jox de. di ma jox kay. dinaa la jox. dinaa la jox am ma jox la rek moo la gënal. waaw. in ma wecc la. ok jërëjëf. voilà après ma wecc la dégg nga. massa bul jooy noppi. Sénégal bu dammul jaaxal Sénégal xool nu ko de waaye Sénégal a ngi bëgg a miti de.
mag mu toll nii amusons-nous d'abord du lion. Mon devoir, je le ferai tantôt, je le ferai ce soir. Ce soir, il bâille et dort, mais pour faire sa tâche, il va dire demain, réveillons le soleil. La réveillon, on appelle, elle s'efface à 7 heures encore. Il va dire, le plein soleil, je vous réveille pour faire mon devoir. C'est moi, Moussa Ndiaye. Je ne triche pas, je fais mon devoir, tranquillement, sans vergogne. J'aime mon pays, j'aime le Sénégal. C'est le Sénégal qui m'intéresse. C'est le Sénégal qui m'intéresse. Excusez-moi encore une fois de plus et de moins, monsieur le procureur, monsieur les avocats, monsieur tout l'ensemble de ce gouvernement national qui suit les vagabondations dans le Sénégal. Il y a beaucoup de vagabondations. Je vous écris cette plainte carrément pour faire le plaisir. ñooñu nga wax ñëpp da nga may boole ñoom. ñëpp laa lay booleel. ay ñoom procureur la ñun ñëpp. ñoom ñëpp parce que lii mi ngi bëgg a ëpp. booy Jakarta yi. bari na fi de bari na fi lool. bari na ay tojoor mais noppi rek. ba ci dem la ko gën a ko jigéen def. noppi rek. gën a ko jigéen gi daa war ci Jakarta bi rek. waaw. yaa di la mu takk ci bopp ba mooy seen karaw ministre kii yi ministre na ne kii. yooyu ministre yooyu ñuy takk kii. cheveux naturel waaw. cheveux naturel. da koo bipp rek xale ba daanu bopp bi dal kenn doon la dee. waaw bul jooy. waaw bal jooy muñul góor day muñal rek bul jooy mukk yàlla na la yàlla jàppale ci sutural la. nga ni noo tudd comment tu t'appelles. man jëmb laa tudd. jëmb nan. jaag laa sant. foo dëkk. Madina Fall. ñaata at nga am. man am naa 82 ans. 80. bu dee ci olof laa ko mën a wax de. bu dee ci olof ñaata at la. am naa juróom fukki at. ak ñett. juróom fukki at ak ñett. waaw yow am nga 57 ans. 57 la. 57 âge 57. sa numéro téléphone. 77. 925. 00. 42. 42. Monsieur le ministre de la Justice du Sénégal et l'ensemble du territoire national monsieur les greffiers et les greffières et l'ensemble de ces greffiers, hommes, femmes, garçons, je lance appel. C'est moi, monsieur Alioune Badara Ndiaye, qui vous a écrit cette plainte. Une vieille de 97 âge qui allait dans la maison porter dans un Jakarta, dans un Jakarta, un autre Jakarta pensé à doubler. 4e position, il vous reste cette vieux avec son Jakarta. Il fait le Jakarta qui vous suit, en train de coups d'épaule, coup de genou, coup de poing et risque bif dans une
hein? takk la baat. Dans une. takk la baat. waaw am na nu ma ko war a tuddee ci français. am na nu ma ko tuddee ci français. bu kàcciri la. ah kàcciri ah. kàcciri. dans une boue. dans une boue de cou. bout de cou. corde de cou. corde de cou. gorge. corde de gorge. C'est la corde de gorge en biffant sur la taille. Le vieux a tombé. 6 dents sont tombées. 6 dents. Ah, 6 dents. 6 dents. 6 dents sont tombées. Le visage de cette vieux, le front a caché. La vapeur d'eau a caché. Le nez a caché. Feneen fu yëngu ci yow. Le flanc gauche a caché. Le flanc droit a caché. La colonne vertébrale et la colonne vertébrale. Colonne vertébrale. Ndigli. Jëm ci pooj bi. Sa colonne vertébrale gauche, droite est cachée sur la goudron. Fépp kanam gi moom yàqu. non ça va foofu man. kanam gi ça va. ça va. amul benn problème. sentiroo ci dara. non bii nga essayé naa. mi ngi dox. waaw ça va essayé naa ko. bii waaw bii essayé naa ko. Voilà, d'accord. Allez, merci beaucoup. La plainte est finie. Signez ma fille. Signez fille. Ah, fille, voilà. Merci. non. waaw. sama wecc. da ngay dem fële. waaw boo ñëwee. waaw. ma jox la sa wecc. boo ma wecc jox wala ma demee indaale sa wecc may dem. waaw bu may ñëw utaale wecc. kon maa ngi lay xaar. waaw maa ngi nii jàkkaarloog yow. waaw boo demee nga laajte Diouf. Diouf nga jox ko. waaw dégg nga de. waaw sama kii bi. waaw. ordonnance. ak sa kii bi. waaw mi ngi nii. waaw déposé yëpp nga déposé ko. waaw yàlla na yàlla defal jàmm. amiin may la wér. baax na merci beaucoup. jërëjëf ndànk rek. waaw ndànk rek massa. jërëjëf maa ngi ñëw ma ñëw indi la wecc. indi la wecc maa ngi lay gis nii. waaw massa. kii moom sonn na de. xam nga booy bi dafa réew ko. xoolal mag mu toll nii rek xoolal lii rek mais xale yu góor yi il n'est pas sérieux bu ñu waree liggéey du ñu liggéey nekk fi di këf ay saag yi jàmbur di ak def ay blogation lu leen di def yéen wax ngeen nga maam ba Jakarta yi ñu jox leen seen liberté de proposition ngeen jël seen liberté de proposition di liggéey nice cool comprendre mais di loo ngeen def association des Jakarta ah ñi nga xamante ni setuñu loxo ah ñu génne leen ci bagage yu Jakarta yi. yow yaay client international de la jeunesse yow yaay yées. yow lan laa def xam laa wax ah yaay noppi maay wax tey yow man ngay bindal plainte ma dem ba police ñu ne ma amul date point virgule sax amu ci te nga lekk sama xaalis ma wër fu nekk lu ne nga dugal ma ci yéeg naa Jakarta dugg naa taxi sareet sax yóbbaale nañ ma ci fu ne nga yabal ma fa ma dem di lijjanti di wëri ay këyit ñëw fi nga bindal ma plainte bu bon te fay la sama xaalis xam nga lu ma la bëgg a yëgal di ma bindal plainte bu wóor bu baax te di ma fay sama xaalis fay ma sama paasu Jakarta dégg nga loolu dama ne ndax dégg nga ma. mais tu yow fu wóor la placé dama ne ndax dégg nga ma laa wax plainte bi di nga ko bind wala doo ko bind. mais fii mooy mooy cabinet. plainte c'est moi monsieur Ndiaye. dama ne la plainte bi di nga ko bind wala doo ko bind. si di nga ko bind. si bindal plainte bi te fay ma sama xaalis client bi nga doon yow xamoo ki nga ko digaaleel sax
nabar. yow sa problème ma ne xamoo problème. yow ban problème nga amoon. looloo lay wan ni wuyu bu bon nga dara xamoo ko. mais je suis oublié. dama ko fàtte. ma ne nga noppi. plainte bi xam nga lan la. sama doom. xaritam bi muy àndal. papaam moo ma gis di ma doxaan. sama doom nag nee na doxaan googu du am tey te du am ëllëg. loolu nag laa xamul fan la ko teg ba di ma mbugal ci biir kër gi ma bëgg nga bindal ma plainte ñu dem ci yoon mu àtte ma ak moom. yow sa xaritu doom bàyyam nga nopp. moom laa bëgg. moom nga nopp. moom laa bëgg laa wax. dinaa la bindal plainte loolu amul problème. waaw na gaaw. mais tegoo ko ci yoon de. yow xam nga lan la. non tegoo ko ci yoon. lu ma teg ci yoon ak lu ma tegul ci yoon du sa problème. j'ai pitié. bindal. d'accord. bind jëlal ma ne nga jël bi bindal. d'accord attends d'accord. d'accord. point. waaw. virgule. waaw d'accord. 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 mais day leen def lu rafet. dinaa la ko bindal nag. sa xarit doom nga noppaay. dinaa la ko bindal jox ko procureur de la république. gis nga yow. non loolu amul benn xool ma bu baax. dama ne nga tekkil sa beer. tegal xool ma bu baax. gis nga boo moom moytu. je te regarde. non graw amul problème. dinaa la raylu. rey. dinaa la raylu laa wax. reylu. waaw. li ma la wax nag. bu yaboo nga xam ko bindal. waaw. Amusons-nous d'abord du lion. Mon devoir, je le ferai tantôt, je le ferai ce soir. Ce soir, il baille et dort pour faire sa tâche. Il va dire demain réveiller le soleil. La réveillon, on appelle, elle s'efface. À cette heure encore, j'ai plein soin. Madame, mademoiselle, monsieur, sénégalais, sénégalaise. C'est moi, monsieur Ndiaye. J'aime mon pays. J'adore le pays. J'aime le procureur de la République. À tout le gouvernement national. Je me tiens bien. Merci la justice du Sénégal. Merci mon drapeau. Aujourd'hui, je travaille bien. Excusez-moi les Sénégalais. J'ai pitié de vous. Sans vergogne. Je fais mon boulot carrément. Comment tu t'appelles? Noo tudd? Sophie Gueye. Sophie Gueye. Foo dëkk? Angal ma. Angal Mël. Tu n'es pas marié? Non. Non marié. Tu as des enfants? yow xam nga ne am naa doom ndax sama problème mu doom laa fi indi. dégg nga bu baax li ma la wax. Je précise. dama ne la sa laaju dof yi nga bëgg ko laajati. xam nga ni sama problème mu doom laa fi indi bindal ma. xam nga ne am naa doom. Lesquels? Un garçon, une fille, combien de garçons, combien de filles? Excusez-moi, combien de garçons, combien de filles? Tu parles là, entre guillemets. Monsieur le ministre de la justice, deux points, et l'ensemble de ce gouvernement national qui me suit de loin et de près, monsieur les greffiers du tribunal national, greffiers, greffières, garçons et filles, féminins et masculins, c'est le grand plainte qui vous a écrit. C'est moi, Alioune Badara Ndiaye, qui
vous a écrit. Oh, je concentrez-vous pour la écriture. Une femme. ñaata nga am ñaata nga am une femme. Une femme mère. Pondeuse. Une. Garçon. Ami de garçon. Une femme. J'aime ta papa. Aimer. Faire amoureuse. Il est fâché. Elle est fâchée. Une femme, monsieur de la République du Sénégal, une femme monopause, faire amoureux. Faire amoureux avec une collègue de ta fils. Madame, qui prend le Dieu, elle n'a pas prière de Dieu, ni prière, ni rien du tout. Elle farantu sama disconnaire farantu elle farantu sama disconnaire. C'est pas grave, c'est un sujet tabou, mais réfléchissez-vous encore une fois de plus et de moins. Voilà, monsieur le procureur. Signal ma fille. Signal. Dama déposer ko ci police bi. li ma la wax nag bu ko fàtte nga su ma delloo ñu ne ma baaxul dinaa la rey. lépp a ngi ci de. nga laa la wax ma lay rey. vieux kii jàpp ak julli war ko mu naan day doxaanante yow sa faru doom xaw ma lu mu la ñamal de mag mu toll ni yow waroon nga julli di jàpp di jaamu yàlla nga naan da ngay farantu yow farantu songone di farantu sang mag ana yàlla ana yàlla ana yàlla. Mon devoir, je le ferai tantôt, je le ferai ce soir. Ce soir, il baille et dort, mais pour faire sa tâche, il va dire demain, réveiller le soleil. La réveillon, on appelle, elle se fâche. À 7 heures encore, il va dire, je lève tôt le matin.